طبيبي قريب هل سقام. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal xibaar yi dañuy àddu ci génnum àdduna Ndari Touré nekkoon vice-président bu Sénat ak i tamit magistrat ci cour suprême moom nag vice-président commission électorale nationale autonome du Sénat Ndari Touré daal dinay kon génn àdduna ci aljuma ji juróomi fan ci weeru avril 2025 fii ci Ndakaaru suñu naataango yi di APS ñoo ñu ko xamal moom nag mu nekkoon retraité sax ginnaaw kon liggéey bu am solo ba mu doon amal jëm nag ci taxawaay bi mu am ñeel carrière am ba ci promotion bi mu am ci wàllu yoon lépp rek mu teg ko ci jëm ci wàllu démocratie fii ci réew mi bu ñu sukkandikoo ba tey ci suñu naataango yi nag di ñu xamal ni kon jébbal nañu ko borom bi ci aljuma ji kon ginnaaw rek ñetti waxtu foofee ca nag jàkk ja nekk ca Mermoz laata ñu koy kon yóbbu ca sëg ya nekk ca Yoof nag ngir daal di koy jébbal kon borom bi parcours am nag ñeel maanaam taxawaay bi mu am ci cour suprême ak lépp loo xam ne liggéey na ko ca Sénat nekk nag lu am solo lu ñu naw ginnaaw kon ba ñu ko dénkee mu def fa liggéey bu am solo ndax novembre atum 2023 ginnaaw kon ba ñu yeesalaat li nu mel te nag ki fi nekkoon di njiitu réew mi Macky Sall def ko mu ni nag taxawaay bu am solo la ca amoon laata sax kon ki nga xam ni moo fa nekk Sénat nag jamono ji nag di Abdoulaye Sylla moom nag ñu gis ni kon ku amoon principe la ku amoon rigueur la ci li nga xam ni moom la doon def ñeel taxawaay bi mu amoon di ko rek def ci suñu bànqaas yi yëpp rek mu teg ko jëm ci wàllu démocratie. Amadou Ba di dellusiwaat ci xamel bi nga xam ni xam na ko kii di Abdoulaye Wade mi fi nekkoon njiitu réew nag ginnaaw kon bi mu rek duggee ci lu soxal wàllu bindaat code général des impôts fonctionnaires la woon ca jamono jooje nga xam ne Abdoulaye Wade kon mi ngi woon ci réew mi. moom Amadou Ba dellusiwaat kon jëm mu ni ci kóolute gi nga xam ne Abdoulaye Wade amoon na ko ca moom ñeel kon liggéey bi mu fi amaloon ak taxawaay bi ginnaaw rek kon bi mu ko rek tabbee mu nekk directeur général des impôts et des domaines mu nekkoon itam kon rek ku am xarañte ci la muy def ñeel ki nga xam ni moo fi nekkoon kon moom ilimoonu jëwriñ sax dellusiwaat ñëw jëm rek ci présentation bu groupe consulting bi nga xam ni rek am na foofee ca Paris ginnaaw kon rek taxawaay bi mu amoon jëm ci projet fiscal ak la mu sàkkoon ci jëwriñ yi ba ci élimoonu jëwriñ yi ngir loole nag jëm ci saytuwaat ak xoolaat lu ñeel wàllu code général des impôts ba tey ji jëm ci wàllu fiscal nag fii ci Sénégal mu jëm itam ci beneen registre bi nga xam ni moom directeur général des impôts ak domaine moom tegoon na ko ak implication bi mu tegoon ci nag ñenn ñoo xam ni dañ fi jóge woon te nekkoon ay français fii ci Sénégal mu jàpp ni sax nag li nu mel loole yëpp taxaw nañ ci liggéey nañ ci bay rek firndeel kon liggéey bi nga xam ne amal nañu ko li ci gënoon a metti itam rek jëm ci liggéey boobee yëpp ñu daal di koy fësal waaye tey ji mu ni bi ñu demee rek ba 2009 2010 ginnaaw kon dogal bi nga xam ne jëloon nañu ko ñu bare ñi fare woon ci mbir moomee te nekkoon ca France nag ñu jëlee leen fi ndax ay français la ñu woon Amadou Ba di leeral itam kon jëm ci dossier yu sensible yi nga xam ni def nañu ko lu ci mel ni jëm ci wàllu suuf ak patrimoine de l'État ak yeneen enjeu yi nga xam ni rek laxasu na ci mbir mi. ñu daal di wax ci wàllu showbiz nag ginnaaw mariage ki nga xam ni mooy jarbaatu Soxna Aïdara mariage boobee nag gis nañu Soxna Aïdara daal di sañse ba jekk moom soxnay Wally Seck waykat bile soxnaam nag sol yëre bu rouge boo xam ni boobook léegi ñëpp rek ñu ngi ci àddu ginnaaw simplicité bi ak na mu taaroo na mu jekkee ci mbubu boobee nga xam ni sol na ko ñëpp rek di ko apprécier ci commentaire yeeg yëpp ci réseaux sociaux yi ñëpp kon di rafetlu taar bi ak na mu rek jekkee ak discrétion bi ak ni mu dalee ginnaaw kon li nga xam ni moom lañu koy gis ci écran bi. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi
day réyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy réyal day dëgëral siditi pomade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar